waaw suñu Fallu mu tëdd ma daana wax naan radiyallaahu anhu nabi daana wax naan ku bëgg a sañ ci fenn mu ne sañ ci waay sañ boo sañ ci fenn da nga koy toog ab diir boo toog ab diir ñu la gis kon loolay sëcc nga daal fay sëñ daal di bokk waxoon ne it ku xeeb xar fa foofu lu jóg ñu la fuuf maanaam ñaan yeeg muslaay yi ku koy xeeb maanaam dangay neex a faagal daana waxit ca benn safar magal safar nee na daa mu ko ñu suñu Fallu ne ko daa bëgg nga ñaanal ma damay yëngu ci oto yi damay liggéey di dugg ci oto yi sëñ bi ne ko waaw daal ñaanal waaye jege si mu ne ko waaw dangay wut oto bu yees nga ci ngay dugg safar bu mag te ko dawal te nga toog ci digg ba waaw waxoon na it ne ca code de la route nga xam ne ngoon a bind ci tableau yi di ko jàngale mooy nikk jàkk bu ne tekk nga bu ne tëcc nga ne tekk bu ne yang nga ne yow nikk jàkk bu ne tekk nga ne bu ne tëcc nga ne tekk bu ne yang nga ne yow yaakaar naa loolu ku ko defee oto moom yaakaar naa jàmm rek ci mujj waaw daana wax naan doomi diw mu ne doomi diw rakkal waay rakkal moom yaakaar naa am njaay rek xanaa moo koy tim di ko jëfandikoo kon waaye fexeel doon diw waaw yooyu de yenn la ci durali Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallaahu anhu waaw yu mat a bind la waaw incha allah xanaa incha allah